ñaari waxambaane ngi ni jiital genn góor jëm ca madinatul munawwar di seet Umar ibn al-Khattab yal na ko yàlla gërëm ba leen Umar gisee mu laaj leen lu xew ñaari waxambaane ya ni ko kii dafa rey sunu baay ca tool ya Umar ibn al-Khattab laaj ko ni ko ndax li ñuy wax dëgg la waajo ne ko dëgg la maa rey seen baay mu laaj nu mu reyee seen baay ñu ni ko kat kii day gëléemam dafa dugg ca sunuy tool sunu baay di ko dàq gëléem ga bañ sunu baay jël aw xeer sànni ko gëléem ga dee waa ji it daldi jël aw xeer sànni ko sunu baay mu dal ca bopp ba ca la sunu baay ñàkkee bakkanam Omar ni ko kon day faaw nu rey la ndax ku rey ñu rey la ci lislaam waa ji ni ko yow Omar ibn al-Khattab maa ngi lay ñaan ci yàlla nga may ma diirub 3 fan ndax ma mën a dem ca sama njaboot ma wax leen ni kat dañu ma war a rey diirub 3 fan ndax ñoom amuñu kenn ku dul man ak yàlla seen boroom Omar ni ko loolu day kon faw nga wut garanti fii ci mbooloo mi ñépp jaaxle lool di xoolante ndax kenn xamul waa ji xamuñu fu mu dëkk xamuñu aw turam waa ji it di xool saxaaba yi ñoom ñépp kenn la Omar ibn al-Khattab geestuwaat waxambaane yi ni ko ndax da ngeen koy baal ñu ne ko déet duñu ko baal ku rey sunu baay ñu rey ko faw nu rey ko ca la Abu Dharrin al-Ghifari jóge taxaw ca mbaaxam ga ak maandu teem ga ni ko yow Omar ibn al-Khattab man maa koy garanti doonte damay ñàkk sama bakkan sax ndax gis naa ci moom màndargay ku gëm yàlla te it jàpp naa ni la muy wax dëgg la ci moom dana dellu si waat insha allah Omar ibn al-Khattab ni ko yow Abu Dhar ndax danga foog ni waajibu dellu si waatul dama lay bàyyi Abu Dharrin al-Ghifari ni ko déet yàlla ku baax la ca la waaja demee waaye nag diirub 3 fan Omar woote waat jullik mbooloo ñépp daje waxambaane yee ñëw Abu Dharrin al-Ghifari ñëw moom Abu Dhar mi ngi toog ci wetu Omar ni ko yow Abu Dhar ana waaji Abu Dhar ne ko gisaguma ko dey Abu Dhar di xool jant bi mu mel ne lu gaaw ci moom lool ndax mu ngi am njàqare ci waa ji nees tuut ñoom ñépp seen waa ji ñëw taxaw Omar daldi màggal yàlla ni allahu akbar mbooloo ma yépp ànd ni wax allahu akbar ci noonu Omar ibn al-Khattab ni ko yow waa ji ñun xamuñ la xamuñ foo dëkk xamuñ saw tur boo dellu si waatul woon it kenn du la wari waaja ni ko yow Omar man digewuma woon ak yow waaye dama dige woon ak borom bi nga xam ni moo xam li nëbbu ak li feeñ te ko wor ba foog ni yàlla gisu la danga dajeek moom ëllëg yowmal qiyaam dama ñëw nag ngir bañ ñu wax ni kóolute jeex na ci doomu aadama yi Omar ni ko yow Abu Dhar lu tax nga garanti kii te xamoo ko Abu Dhar ni ko dama ko garanti ngir bañ ñu wax ni ak mbaax dafa jeex ci doomu aadama yi waxambaane ya ni ko ñun de dañu ko baal ngir bañ ñu wax ni ak baale dafa jeex ci doomu aadama yi Omar ibn al-Khattab ni allahu akbar yéen waxambaane yi yal na leen yàlla fay ci baal gi ngeen ko baal yow Abu Dhar yow it yal na la yàlla fay ci njàqare gi nga teggil sa mbokkum jullit ba mu ko amee keroog waaye yow it waa ji yal na la yàlla fay aw yiw ci kóolute gii nga dellu si waat ba ñëwaat taxaw fii kon yéen samay mbokki jullit wóor ak kóolute ak bañ a wor dafa bokk ci jikkoy ku gëm yàlla waaye it di jéggale ak di baale dafa bokk ci jikkoy ku gëm yàlla waaye it ak mbaax ak teggi njàqare ci sa mbokkum jullit bokk na ci liy dëgëral lislaamu doomu aadama yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu